des ko wax du léegi maa ngi waxante ak yow lu ma la wax nañu wax ak nit ñi nañ leen wax dëgg man ma jàpp ne yow da nga nekk kër gii di fi liggéey muy GFM buñ la mandaté woon suba nga war a dem gis ak banque est-ce que boo demee jàkkaarloog banquier bi da nga ko naan kër ga GFM de dara baaxu fa lépp a ngi ci suuf déedéet. da nga koy jox espoir. oui mais espoir bu amatul nit ñi mais pourquoi booy yi di jël gaal gi continuer di jëlaat gaal gi di dem mais parce que espoir bi ñu leen jaayoon ne ñi doon sàcc alal bi moo tax yéen mënu leen am dara ñi doon jël alalu réew mi moo tax mënatu leen am dara mais bi ñu demee ba gis ne yëf bi commencé na taxaw dañu gis ne discours boobu la ñu continuer di leen wax ñi doon sàcc moo tax ñu jëlee leen fi Macky Sall li mu fi def baaxul nañu bàyyi di ñu ko wax parce que xam ko moo tax sénégalais yi bale Macky Sall ak ñi mu àndal léegi nga jàkkaarloo ak askan wi naan leen réew mi dafa nekk en ruine man dama gëm ne sax bëggul woon wax loolu xam nga nag premier ministre il faut ñu nangu ne boo ko gisee léegi da nga koy gis ci écran bi buy wax day ñàngal dafay nekk under stress day stressé parce que tout simplement Pape salarié dafa neex de nekk salarié le 30 ngay xalaat lañ lay viréel wala le premier et fonctionnaires yi loolu la ñuy dund dañuy xaar ñu viréel leen maintenant bu fekkee ne amuloo parcours ci discours rek nga yem ñu jël lu day ni réew teg la ko mais gisoo ko léegi dafa màggat parce que responsabilité yi tegu ci ndoddam responsabilité yooyu yow tàmm nga ko da ngay fay ay salaire man tàmm naa stress boobu parce que damay xëy di liggéey di xool nu ma fayee ay salaire nu ma fayee ay release nu ma dédouaner ay conteneurs et cetera mais ñoom xamuñu loolu tey nga jàkkaarloog sénégalais yi nga ne leen état bi dafa nekk en ruine au moment où réew mi dëgër nit ñi lu ñu yóotu mënuñu cee jot réew mi nekk ci situation extraordinaire au niveau du port le chiffre d'affaires a baissé d'au moins 40%. Le trafic au niveau du port d'au moins 40%. 40% bari na di Bougane. mais c'est ce qui se passe Diop. 40%. mais demal ñi nekk port nga laaj leen. non dégg naa wàcc na mais 40% aussi ba 40%. waaw xam nga li am solo mooy warutoon a wàcc. mais booy joxe chiffre aussi nga joxe loo xam ni Pape. waaw ce qui est clair mooy ñoom def nañu communiqué. loolu moom c'est clair ñëpp dégg nañ ko. bir na la ne yow. parce que ni nga waxee 40%. man noonu laa déggee 25%. non dama ne loolu moo tax ma wax la loolu. waaw retien 25 su la neexee. noonu laa ko déggee waaw retien. allez-y waaw retien bu la neexee 25% ku yokkul da ngaa wàññi ko na fu mu wàññi ko ci ñoom la wàññi ko réew mi dafa nekk en ruine FMI bërki démmoo Njaay lañ fi jógee lu ñu wax les signaux sont au vert. léegi yow lan ngay gëm li PMM nga wax ngay gëm wala li FMI wax mais dama ne waaw fileeg ñoom génnuñu weddi li FMI wax laa gëm FMI bi mu waxee dafa ne les signaux sont au vert dafa ne croissance bi ñu ngi projeté 7,1%. FMI nee na inflation bi maîtriser nañ ko à 3,3% alors que inflation wu zone UEMOA ñu ngi à 6,1%. ma ne làmmiñ bu waxul dëgg wax safaan. d'accord alors FMI bërki dem moo njaay 450 milliards yi ñu leb. ci eurobond bi. FMI bi mu ñëwee lu mu wax. jaru ko woon. da ngeen am surfinancement maanaam xaalis bi bari na la ngeen soxla woon da ngeen dem lebi lu ëpp la ngeen soxla woon kon xaalis baa ngi fi waaw bu fi xaalis bi nekkee yow mi war a rëgal ceeb bi ngay togg ceeb bi te naan ceeb bi daa tëw a ñor yow yaa am problème soit cuune nga soit xamoo nu ñuy defee soit li ñu la attan li ñu la teg attanoo ko làmmiñ bu waxul dëgg rek wax safaan léegi bu fekkee ne yow da nga bëgg dem jàkkaarloo ak ñi la war a jox xaalis parce que dañu war a wuti 2138 milliards. la ñu war a wuti pour 2024. yow xaalis boobu yëpp da nga ko war a dem lebi te ñi ngay war a lebi xaalis boobu yaa ngi jàkkaarloog ñoom te naan leen réew mii nga xam ne maa ko jiite de réew mi nërmeelu na de waaw mais est-ce que ñooñu danañu am yaakaar ci sa réew pour lebal la xaalis gis nga Pape. kilifa la ngay wax na nga koy waxee. kilifa day am ki ne ci jafe-jafe mooy leb
mais ki nekk ci jafe-jafe ay la yéwén nag koo koy leb xam nga en vérité mais ki nekk ci jafe-jafe yi Bougane kooku mooy leb. mais dama lay. ki nekk ci ay difficulté kooku mooy leb. non xam nga leb. waaw leb bonul. ku nekkul ci difficulté lan ngay soxla bor. dama la bëgg a wax ne leb bonul. ok réew yi ci àdduna yëpp dañuy leb. waaw Amérique day leb. France day leb. d'accord Japon day leb ñëpp dañuy leb. ok leb dafa bokk ci moyens yi nit ñi di yore économie. waaw mais dama la wax ne la 2138 milliards yooyu. dañu voté d'abord gouvernement bu Sénégal pour ñu dem wuti ko. bitim réew. loolu assemblée nationale jox na leen autorisation pour ñu dem wuti ko kon dañ ko war a wuti waaw nooy wuti jee xaalis ba pare ca ña ngay wuti xaalis ba nga bëgg gëmloo ne leen réew mi nërmeelu na c'est un problème. d'accord alors Bougane dafa am loo xam ne il faut ma aborder ko tuuti ak yow parce que da nga wax ni discours la am. te bi ngay wax discours la am da nga bëgg wax ni ñi yow parcours nga am. n'est-ce pas loolu nga bëgg a expliquer. oui discours la am yow parcours nga am. oui waaw mais moom bi mu laajee. dañ ko jox. waaw yow bi nga laajee. parrainage sax problème la woon ci pour yow. parce que Macky Sall ak njabootam dañoo décider woon ne fileeg moom Macky Sall mu ngi fi man Bougane du ma participer ci élection benn élection laa mus a participer. non ah mais si. non bàyyi ma yeggale. bul ko benn élection laa mus a participer. non Pape. waaw mais gëm sa bopp parrainage yi Macky Sall defu ko. waaw mais askan wee koy def. waaw déglu rek yow tamit xam nga Pape sénégalais yi biir na seen bopp ne Bougane amul problème parrainage. waaw léegi bu fekkee ne Bougane dafa am problème parrainage waaw kon ñi xataraayu naan dama leen waroon jàppale lu ma leen doon jàppalee kon soyons conséquents nañu conséquent benn élection la gëm sa bopp musa bokk ci Sénégal mooy élection locale. te élection locale yi ñu bokk benn élection locale bi ñu bokk Pape 222 000 voix la ñu am sur 140 communes Dakar gii ñoo jël 3e Yewwi moo jiitu Benno Bokk Yaakaar topp ci ñun gëm sa bopp ñu topp ci nga dem Rufisque idem nga dem Guédiawaye idem nga dem Kër Massar idem. d'accord ok alors léegi. waaw mais Pape. waaw kon d'accord nga ne Macky Sall ak njabootam ñoo gëmoon ne Bougane bu bokkee ci élection musiba dal leen maintenant nag comme ni ma la wax man du sama jëmm moo important. élection législative ñun bokkuñu amuñu liste mais dañu jóg campagne pour Sénégal parce que jàpp naa ne campagne bi ñu war a def pour Sénégal lu am solo la du pour ñun mais yéene bi ñu amoon mooy Macky Sall ak ñi mu àndal ñu jóge fi campagne nañu amuñu liste bokkuñu ci député yi mais jàpp naa ne ñun ñi ci opposition bi ñoo gagné. d'accord alors yow Bougane c'est-à-dire ku ne xam na ni ku demul gànnaar it xam nga heure bi ñuy reer wala bi ñuy añ olof dina koy wax. dëgg la. tey Ousmane Sonko bu ne réew mi dafa nekk ci jafe-jafe. est-ce que loolu war nga ci jeexi jaaxa. c'est-à-dire loo xam ne tey adduna bi yëpp. ñi ngi koy jàmbat. Sénégal naka la ci mën a échapper. échapper lan. échapper ci jafe-jafe koom. maanaam ci jafe-jafe quand même. waaw mais dégguloo li ma la wax. yow tam Pape j'ai dit xam nga man. te moom waxam yëpp bi muy nekk dans l'opposition mooy ñii mënuñu. waaw dañuy saax-saaxee xaalisu réew mi. waaw mais loolu bu ñëwee dëggal ko. waaw mais loolu constance la aussi. déedéet xam nga man ku ma xam-xam ne nee naa la man dëgg rek moo ma yàq. mais li mu wax dëgg la. du dëgg. déet waay non dama la wax ne la dëkk bi xaalis mais Sénégal koom bi dafa nërmeel. dama la wax ne la li mu wax du dëgg. xam nga quand on a trouvé un pays en difficulté ak on a trouvé un pays en ruine du benn réew mi mun naa nekk ci ay xat-xat comme ni ko réew yëpp nekk mais Sénégal nekkul en ruine Pape man dama bëgg Sénégal boobu bu nit waxee ci lu bon Sénégal boo moytul mën nañ maa teggee sa kaw donc bëgguma ñuy wax lu bon ci Sénégal et quand on dit que le pays en ruine mooy réew mi dafa rajaxoo dafa tasaaroo c'est archi faux. ki ci teg bakkanam ak li mu jaaree. dama ne gën nga ko bëgg Sénégal dama ne jàpp nga ni gën nga ko bëgg Sénégal. dama ne li ma gëm man. mooy li ma am ci réew mi la. lu ma nekk ci réew mi la. te lu ma am mi ngi ci réew mi Sénégal nekkul en ruine. ok parce que réew yi ñu ñuy tollale wala.